suñu réew Sénégal lancé na première satellite muy wuyoo ci turu GNSS 1A ci bésu vendredi fukki fan ak juróom benn ci mois d'août. Yàlla mooy satellite ak lan ñuy satellite bu mën a jëriñ ñun Sénégalais yi ci loolu nañu ñëw ak yéen. Sachez que c'est historique, le Sénégal vient de mettre en orbite son premier satellite. Voilà, comme vous le voyez sur ces images, le lancement s'est déroulé en Californie, aux États-Unis, sur la base de lancement de la société SpaceX. Le ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation a dirigé la délégation sénégalaise venue assister à ce lancement que vous voyez, qui marque la souveraineté spatiale du Sénégal. Notre pays entre ainsi dans le cercle restreint des pays qui disposent de leur propre satellite. ci bésu vendredi fukki fan ak juróom benn ci mois d'août suñu réew Sénégal ci la lancé première satellite am à travers ci entreprise bi nga xamante ni ñu ngi ko woowee SpaceX nag ku ko créé mi ngi tudd Elon Musk. yaakaar naa ñu bëri ci ñun Sénégalais yi xam nañ kan mooy Elon Musk. njëriñ bi satellite bi am bari na lool te yow mi ma bu fekkee xamoon la ma satellite nag benn appareil la boo xamante ni si dañ koy envoyé à travers ay fusées ci kaw asamaan si maanaam ci jaww ji mais dafay flotter à travers autour de la terre maanaam day nekk ci kaw tiim bi nga xamante ni si mooy globe terrestre bi maanaam tiim li nga xamante ne si mooy zone géographique bi nga xamante ne si fa nañ ko yebal comme GNSS 1 bi nga xamante ne mooy suñu satellite bi buñ ko envoyé dafay tiim trottoir li nga xamante ne si mooy Sénégal à travers ci satellite boobu ñun mën nañ ciy def lu bari lu ci mel ni mën nañoo servir ay connexion internet wala prévenir météo wala même sax di def ay photo maanaam photo yi boo ko déggee comme par exemple à travers Google Maps yi ak localisation yi nga xamante ne si ñu ngi koy def photo yooyu ngay am position yi nga mën a am ci à travers ci logiciel boobu satellite bee la ko mën a jox kon ñun en tant que sénégalais buñ demee ba am ay jeunes yoo xamante ne si ñu ngi basé wu fii ca Californie en États-Unis daal di am idée wu defar li nga xamante ne si mooy satellite bi pour ñun suñu réew dafa nekk mbir moo xamante ne si avancement dëgg la parce que am na ay réew yoo xamante ne si ñooñu surtout ay économique te mënuñoo am lii ñu am yaakaar naa ni fierté nationale la te lii histoire retiendra que Sénégal lancé na première satellite am ba tax na àddina bi yëpp jamono ji ñu ngi dox boobu kon conseil bi ma joxe la jeunesse sénégalaise mooy que voilà nañu investir ci li nga xamante ne si mooy xam-xam parce que àddina bi fu mu toll nii ku nekk ñu bàyyi xel jamono ji ndax li ngeen gis nii di GNSS 1 bi ay jeunes sénégalais ñoo ko créé baatoo fee nga xamante ne si mooy Californie ci entreprise boobu di SpaceX créé par Elon Musk kon sant ak ngërëm ñeen la ñi nga xamante ne si noonu la siiw chaîne bi télévision dinañ jox kon dig daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf